طبيبي قريب هل سقامي تسمع يقابلني يوم المقفى المشفع أراني إذا ما جئت يوما محمدا تحقق آمالي كما أتوقع محمد خير العالمين وسيلتي أتاك خديم ضارع يتشفع لا إله إلا الله لا إله إلا الله. Fait bi li mu demee c'est très simple dafa ndoxu taw bi moo ñëw lu bari non pas ndoxu taw bi sax ndoxu onage bi plutôt moo ñëw lu bari donc dafa am surprise bu ñëw donc daaneel mur bi loolu moo indi jéey ji quoi waaw. loolu ban heure la. et vers les coups de 2 heures parce que taw bi mi ngi commencé 1 heure du matin waaw 2 heures à peu près de 2 heures 2 heures et quart daal ay 2 heures dem yooyu ci temps boobu daal la am. Pape Assane lañ koy woowee. Pa Assane lañ koy woowee Pa Assane. day ak bàyyi rakk la ci man non ci saa si la génne àdduna parce que dañ ko seet pour ba gis ko ci biir ndox mi waaw donc looloo tax quoi non waaw foofu ci saa si la génne àdduna moom franchement. waaw moom mi ngi judd 89 ans 89 ak léegi je sais pas xaw ma calculer ñaata at la exactement 89 daal la judd waaw. mais jotoon na am soxna. non amuloon soxna nag il s'est pas marié déedéet waaw. muy lu metti loo xam ne ku ne xam na ni doy na metti na ci xol la jógee nan ngeen dundee lii bi yëg-yëg bi amee. ah métti rek xam nga perte nit ku génn àdduna moom même bu la soree da lay métti sàkkatu maanaam mu jege la sës si yow lool di rakk ju baax ju yaru vraiment loolu day métti trop sax waaw vraiment métti na lool ci ñun de wax dëgg yàlla. mais lii c'était la première fois mu am fi ndox bu mel ni dugg ci biir kër gi. waaw sama kër moom maa ngi door am inondation moom wax dëgg yàlla daan am inondation muy jaar ci porte bi ñu koy colmaté ak ay saaku. ba après machine bi pousse ko mu dem mais ren jom moom vraiment xam naa surprise bi ñëw moo bari daal donc moo waral mu daaneel mur bi donc daaneel beneen mur bi encore door a daal di rey gos bi xam nga looloo waral indi loolu daal. mais boobu daf ko fekk ci biir néeg muy nelaw wala nu mu demee. non ci biti xam nga mooy li ma la wax rek xam nga buy taw porte bi moo fa nekk porte bi ndox mi daf fay jaar donc il a fallu ñu wut saako suuf pour teg ka fa pour ndox mi bañ a dugg parce que xalaatunul mur bi. léegi saako yooyu bi ñuy tibb suuf teg benn bi di ñëwaat ci la mur bi ànd ak ndox mi daal di ñëw mais panique bi mu am noonu xam nga da ngay nekk ci tiitaange ak yooyu ak ndox mi ni mu ñëwee ñun dañu yaakaaroon ni dafa nekk ci à côté di dimbali ñi si des bi ñu toogee benn instant gisuñu ko laa ñaan njort ñu nan ko seet ci biir ndox mi bi ñu ko ci seetee ci lañ ko gis daal. kon moom génn na àdduna lu yàgg ci biir ndox mi te sentiroo leen ne mi ngi ci biir. waaw pas tellement nag pas tellement. waaw xam naa ni looloo waral indi sax mu lii am waaw mu des si waaw. yéen a ko génne wala sapeur. non ñun ñoo ko génne waaw biñ ko génne leen woo sapeur après mu ñëw. lépp ci guddi gi la xew. waaw lépp ci guddi gi la xew moom franchement. actuellement mi ngi woon hôpital parce que sapeur xam nga accident bu amee il faut am constat am procédure bi day xaw a jël temps tuuti loolu la waral ñëpp sapeur yi jël si ko ñu yóbbu ko hôpital police def constat bi après ci la ko sapeur jël yóbbu ko hôpital ñu ngi leen seetoo actuellement nii léegi bu ngoonee fas yéene denc incha allah rabbi waaw. yàlla na ko yàlla yërëm te jéggal ko yàlla na ko yàlla xaare àjjana mu mel ni ONAS ndoxam mi moo indi jéyee ji lu ci ëpp ginnaaw taw bi. waaw man du ma noppee di ko wax tout ça c'est la faute de l'ONAS lii lépp ONAS la parce que ndoxu taw kese ak lu mu baree bari amul nekk quantité bi yow boo gisee lii nga gis nii boo xoolee xam nga lii pat la ni mu ko daaj lii pat la. pat di donc ndoxu ONAS la mooy ànd ak pat bu yàggee looloo indi mu am lourdeur boobu ba daaneel mur bi parce que liy jóge unité 9 di ñëw dafa bari comme que Cambérène dafa nekk point bas ñoom ils se disent que ni Cambérène am na pompe rek nan ko fa yóbbu bu ñu ko fa yóbboo nag pompe bi dina ko pousse mais pompe bi par rapport ak ndox mi ñëw ak pompe bi li muy pousse dafa c'est diamétralement opposé quantité bi ñëw moo ëpp li ndox mi di pousse li machine bi di pousse loolu indi jéyi ji